da nga am problème mu valider sa chaîne YouTube. Bienvenue sur ma vidéo. Tay dama lay dimbali nga valider sa chaîne YouTube mais malheureusement du nekk ak sa numéro Sénégal waaye dinaa la won nan ngay def ba am beneen numéro extérieur juste pour valider sa chaîne YouTube. C'est très facile. Seetaanal vidéo bi. Salut les amis, j'espère que yéen a ngi ci jàmm. Man maa ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. Donc bu fekkee c'est la première fois ngeen may seetaan ci YouTube man la Wolof Tuto. Donc di leen wan ay astuces ak ay méthodes yoo xam ne ils vont te permettre ngay trouver ay solutions ci yenn problèmes yi wala sax di gagner xaalis grâce à ce téléphone. Même si c'est des fois des pépites que je vous montre maanaam dama leen wan ay gagner de l'argent mais ay affaires yu tuuti lay nekk. Donc du nekk xaalis bu bari. Mais des fois aussi je vous montre des vrais projets qui peuvent vous rendre vraiment millionnaire. Donc tey nag ci vidéo bi dama leen di wan nan ngeen di def ba réussir à valider votre chaîne YouTube parce que temps yi vrai problème la nit ñi dañuy créer chaîne YouTube mais après duñu mën a valider numéro bi. Donc validation numéro nag c'est très important boo valider wul sa numéro doo mën a dugal ay miniature ba pare doo jàll monétisation bi parce que YouTube foog mu xam ban dëkk nga nekk pour mën a monétiser sa chaîne YouTube. Donc voilà, valider ko aussi parce que c'est très important. Ba pare xam si c'est une vraie personne qui est derrière. Peut-être on sait jamais, peut-être robot IA yi léegi mën nañ créer seen chaîne YouTube. Moo tax YouTube day mettre sécurité maximum pour ngeen mën a valider seen chaîne commencer di am ay revenus. Donc valider nag sa chaîne bokkul ak dara ak monétisation mais sans pour autant nga valider sa chaîne mënoo def ba jàll foofu ba dem ci partie monétisation parce que boo valider wu sa chaîne sax yaakaar naa di nga doo mën a publier yenn affaires yi. Donc voilà, donc dama leen di ñaan ngeen abonné aussi c'est pas encore fait. Léegi nag avant loolu noonu dama leen di expliquer yenn détails yu ndaw yi ngeen war a xam. Donc première chose il faut nga xam ni pour nga valider sa chaîne YouTube ak numéro Sénégal instant bi nii yaakaar naa ni mënul nekk parce que essayé naa à plusieurs fois ba pare ay nit yu bari essayé nañ ko mais jàllul. waaye am nañ benn solution lu ñuy woowe numéro virtuel. Numéro virtuel nag mooy numéro boo xam ne doo ko yor doo yor plus bi du aussi eSIM mais numéro boo xam ne di nga si mën a recevoir ay SMS wala di si jot ay appel mais ñun lu ñu si intéressé mooy jot si SMS validation suñu chaîne YouTube et c'est parti. Donc tey pour dañuy ñëw valider suñu chaîne YouTube bu ñu dugalee numéro suñu Sénégal numéro Tigo Expresso wala numéro bu mu mënti nekk donc du jàll. Mais dinañ fexe ba wut benn numéro virtuel payante boo xam ne dinañu permettre ñu valider suñu chaîne YouTube et c'est très facile suivre leen ma. Ok sama gars yi gis ngeen bu ñu ñëwee directement sama téléphone donc dañuy dem xooli validation YouTube. Donc nan lañ koy defee ak sa numéro donc pas ak sa numéro mais ak numéro virtuel. Léegi lan la ñuy njëkk a def mooy dem vérifier fu ñu laajee validation. Par exemple bu ñu demee ci suñu YouTube nii donc voilà pour génne validation bi voilà dañuy ñëw ci gis ngeen ci YouTube paramètre bi fii ci suuf bu ñu fi ñëwee directement dañuy indi ci page YouTube bi nii comme ni ngeen ko gisee. Donc voilà léegi xaar leen ma indiwaat autofocus bi comme ça ngeen gisaat bu baax. Donc ok bu ñu ñëwee nii dañuy ñëw ci partie chaîne bi directement dañuy xool ni bii sama chaîne bu bees bi la chaîne français bi mais instant bi dugalaguma ci benn vidéo mais chaîne bi validé guñ ko. Donc lan la ñuy def tey mooy dañuy valider chaîne bi ak benn numéro étranger. Léegi lan la ñuy def mooy dañuy bës créer puisque instant bi boo bësee même ci paramètres yi tout est ok waaye valider guñu chaîne bi dañuy bës créer ñu bës mettre en ligne une vidéo après ñu ñëw choisir benn vidéo ci suñu galerie. Ok bu ñu choisir benn vidéo dañuy dem jéem ko publier. Donc bu ñu demee jéem ko publier comme ni ngeen gis da leen indil donc ay paramètres et cetera. Donc dañuy ñëw bës vidéo similaire moom mooy vidéo yi nga xam ne comme ay vidéo yoo xam ne dafay similaire. Bu fekkee indilewu leen validation bi ni ngeen koy indee mais bu nekkee da leen indi validation man juste que pour ma indil ma validation bi moo tax ma def nii. Donc léegi dañ leen wax profiter bu ngeen xoolee ci kaw validation lañ ci bind. Donc profiter de fonctionnalité avancée mooy profiter ci fonctionnalité avancée yu YouTube yi. Léegi fii soit da nga am ay plusieurs méthodes. Léegi soit nga utiliser enregistrer une vidéo de vous-même de 6 secondes, prendre une photo de votre pièce d'identité mooy prendre photo sa carte d'identité wala développer une histoire avec le temps. Donc en utilisant YouTube et suivant les règlements de la communauté et cetera. Donc bon bii nag j'ai jamais essayé mais j'ai jamais essayé mais bon on va voir ce que ça écrit. L'histoire de votre chaîne est en cours de développement. En continuant à mettre en ligne des vidéos et créer des diffusions en direct
et élargir l'audience, l'histoire de la chaîne. Pour accéder rapidement aux fonctionnalités avancées, vous pouvez utiliser une pièce d'identité d'une validation vidéo. Donc bu nekkee par exemple pièce d'identité bi nga utiliser, attendez, donc bu ñu defee vidéo similaire ba léegi dañ koy laaj, donc fi foog nga def validation bi, sinon da la koy indilaat. Léegi soit nga jël prendre une photo de votre pièce d'identité, fii da lay laaj nga photo sa carte d'identité, gis nga. Donc avant loolu da lay laaj aussi nga vérifier ndax doo robot, mais automatiquement numéro bi la lay indil nga vérifier ko. Léegi ñun dañuy ñëw ba choisir prendre enregistrer une vidéo de vous-même de 6 secondes. Donc dañuy def suivant, ñu bës valider. Léegi fii nag bu ñu bindee, xam nga automatiquement indil nañu Sénégal, laaj ñu suñu numéro. Léegi dañuy choisir message, mais bu ñu bindoon suñu numéro automatique day boo moytul du ñëw. Donc on va essayer sans donc mu bind sama numéro. Ok, ñu bës suivant xool ba xam. Donc voilà, gis ngeen automatiquement un problème est survenu lors de l'envoi du code de validation. Voilà, léegi nee na veuillez saisir un autre numéro de téléphone. Voilà, gis ngeen ni problème YouTube léegi problème validation bi dafa am dëggantaan. Léegi nan la ñuy def ba valider ko? Ça va être plus un problème, soit ñi deful méthode bi may wane ni ñi ko mënul def mën ngeen dinaa bàyyi benn lien ci description bi pour ma wutal leen numéro virtuel. Numéro bi 5000 la, donc ngeen bës automatiquement ci lien bi da leen yóbbu ci WhatsApp bi, envoyer leen message automatique ngeen def paiement bi. Léegi donc lan laay def mooy dama leen di wan application boo xam ne mën ngeen ci outil am numéro virtuel. Donc da ngeen dem seen Play Store wala seen App Store. Donc bu ngeen demee foofu automatiquement ngeen recherche SMS virtuel comme ni virtuel. Donc application bi ngeen di gis SMS virtuel ngeen koy télécharger, après ngeen ouvrir ko, ngeen créer ci compte. Donc ngeen dem acheter, jënd solde, par exemple un activation bu nekk $0.30 la, 5 activation bu nekk donc $1 quoi. Voilà, léegi bon man damay jënd donc 5 activation, donc directement ma acheter maintenant, day dagg $1 ci sama compte. Ku bëgg a xam na la ñuy amee carte bancaire virtuelle mën nga ma ko wax ci commentaire yi, comme ça ñu defaat ci beneen vidéo. Instant bi amaat jëndaat naa yeneen carte, donc continuer l'activation de numéro. Donc validation yi nag du yëpp la ñuy utiliser, parce que validation yi dafa am par nombre. Donc fii nag léegi dañuy ñëw ci barre de recherche bi ci kaw, comme ni ngeen ko gisee nii ci barre de recherche bi, foofu la ñuy ñëw ñu rechercher YouTube. Ok, bu ñu rechercher YouTube, ñu choisir ban dëkk la ñu bëgg a utiliser pour valider suñu compte YouTube. Par exemple ñu xool France. Ok, France, donc voilà, plus de 300 numéros de téléphone. Activer un numéro de téléphone, ñu xaar mu activer numéro de téléphone. Instant bi numéro bi ngeen gis nag moom laay utiliser, mooy sama numéro unique, mais bu ngeen ko utiliser yéen du ñëw, parce que numéro bi juste que pour valider sama chaîne la. Léegi su ma ñëwaatee fii ba bës enregistrer une vidéo de vous-même de 30 secondes, ñëwaat ci Sénégal bi lay bës dem choisir France, puisque numéro France la choisir. Donc ñu dem ba ñu bës France. Léegi dañuy ñëw coller numéro bi, ñu copier, ñu bës message ba suivant, automatiquement ñu xaar mu chargé wu. Donc voilà, léegi nee na ñu saisir code validation bi, donc def na en attente de SMS, comme ni ngeen ko gisee ci suuf. Donc day xaar SMS bi, automatiquement SMS de validation bi ñëw. Donc xam naa YouTube peut-être ñu ngi koy envoyer en cours, parce que YouTube Google moo ko moom. Léegi voilà, léegi mën nañ ko annuler numéro bu fekkee ñëwul, dañuy annuler numéro bi, jëlaat beneen numéro. Mais la plupart numéro États-Unis nag ñoo gën a gaaw, parce que numéro États-Unis vite fait day ñëw. Donc mais numéro France yi presque France ak Sénégal léegi lu leen wutalee ci wàllum technologie bëriwul. Mais xam nga plus que YouTube américain yi ñoom moom Google ak yooyu, xam naa peut-être c'est dû à ça, loolu moo tax mu gaaw. Bu ñu demaatee xool, donc gisaguñu ba léegi validation bi, gisaguñu SMS bi, mais bon nañ xaar, ça doit venir dans quelques secondes normalement, parce que ça doit être rapidement vite fait. Léegi nag donc instant bi mën nañ def annulation dans 1 minute 30 secondes. te bu fekkee ñëwul dañuy dem wutiwaat beneen numéro, excusez-moi, dañuy dem wutiwaat beneen numéro virtuel, te loolu c'est très facile. Donc même procédure bi la ñuy suivre
pour wutaat numéro virtuel. Je veux pas faire une pause sur la vidéo parce que dama bëgg lépp ngeen gis ko. Bu fekkee nag am na ñoo xam ne dañu mënuñoo def lii nii mën nañ bës directement lien bi ci description bu dee mën nañ fay 5000 donc ma leen defal validation 5000 par chaîne donc 5000 francs ngeen di fay pour valider seen chaîne. Voilà. Donc, avant lii j'ai trouvé avant de trouver cette méthode ça a été un peu difficile mais maintenant trouver nañ benn méthode comme nii léegi dañuy xaar actualiser waat yaakaar naa numéro France bi peut-être mën na bañ a jàll mais mën nañ ko annuler dans 30 secondes voilà. Donc peut-être mën nañ aussi fermer ñëw ouvrir ak application bi peut-être mën na am SMS bi ñëw na mais bu ñëwoon day afficher automatique après bii nii bu fekkee jàllul dañuy ñëw choisir numéro États-Unis donc voilà. Je veux pas faire de coupure sur la vidéo comme je vous l'ai dit parce que soo defee coupure nit ñi mën nañ bañ a comprendre dañuy yaakaar ne affaire bi daa tëb wala dañu avancer mais moo tax may bëgg vidéo continuer. Léegi nag application bi da leen permettre ngeen am ay numéro virtuel juste vite fait nii mais pas numéro ba yéen a koy moom pour toujours mais numéro bi juste pour jot SMS sax am na peut-être propriété numéro bi mais pour jot SMS sax waroo aussi dem ci WhatsApp bi yéem envoyer numéro bi message parce que du la mës a tontu numéro boo xamul rek bu ci mës a envoyer message léegi comme que numéro bi jàllul dañ koy annuler jël beneen numéro États-Unis donc YouTube Google donc ñu choisir USA donc USA nag c'est un peu plus cher léegi peut-être ñu xool Canada YouTube Google ñu xool Canada am na Espagne aussi yaakaar naa ça va passer donc on va essayer Espagne parce que États-Unis bi c'est un peu cher donc on va essayer Espagne. Donc yii yëpp nag mën na bañ a jàll ngay doog a changer parce que il faut ngay changer numéro rek pour mën ko valider donc instant bi dañuy ñëw choisir Espagne dañuy dem ci voilà Espagne ok mu ngi nii léegi dañuy copier numéro bi coller numéro Espagne bi ba suivant bu ñu bësee suivant ñu xaar d'accord léegi dañuy ñëw ci numéro bi. Bon bu fekkee numéro bi jàllul moom nga xam ne numéro européen yi jarul ñoo jël gis ngeen numéro Espagne bi jàll na donc 17 24 83 ok 17 24 83 numéro européen yi nag numéro kii ñoo ko gën a efficace donc numéro kii nu mu tudd numéro américain yi donc instant bi gis ngeen procédé de validation lañ toll léegi wax nañ ñu vous allez enregistrer une brève vidéo de votre visage avec l'appareil photo donc pour confirmer na que ni yow doo robot donc même man bëgguma vérifier chaîne bi donc gis ngeen donc bëgguma vérifier chaîne bi parce que c'est une chaîne que je vais vérifier plus tard ba léegi gis ngeen vérification bi jàllul mais vous pouvez le faire et ça va passer vite fait bu ngeen choisir méthode bi ngeen ni choisir seen carte d'identité et ça va passer donc c'est très facile comme ni ngeen ko gisee léegi mën ngeen valider seen chaîne gis ngeen utiliser naa numéro bi ba numéro bi jàll même bu xasee ba jàll nag mënatoo ko annuler donc instant bi jàll na ba pare donc tu peux plus annuler le numéro. Voilà comme ngeen ko gisee c'est très facile ngeen valider seen chaîne ak seen téléphone wala seen ordinateur sax bu leen neexee c'est la même chose même procédure yi ngeen di suivre bu leen fàtte abonné wu merci on se retrouve à la prochaine ciao.